ايوه kon bu ma la doon résumé bind bi rek mooy ni gëmee téere yi mooy ay gëm ne suñu borom wàcc woon na ay téere jox ko ay yonenteem jox ko ñenn ci ay yonenteem nga gëm ne it lépp lu nekk ci téere yooyee dëgg la yàlla ko wax xam do ci am benn ci sàkk nga daal di gëm ne téere yooyee nekk seenug lim téeméeri téere la ak ñeenti téere bu ko defee téeméer bi nag moom xam seeni tur du yokk sa maam du yokk sa ngëm du wàññi sa ngëm xam ko ak ñàkk koo xam ñooyam rek nekkul farata moo tax téere yi duñ ko yenn téere yi duñ ko lim waaye nag am na ci ñeenti téere yoo xam ne moom day war nga xam seen tur ba pare gëm leen ñeenti téere yooyu mooy yi nga xam ne day war nga xam seeni tur xam ca yonente ban bu ci nekk ci ban yonente la wàccoon ba pare gëm leen ba ci jiitu mooy tawreet mu wàcc ci Moussa Injil mu wàcc ci Isa Zabour mu wàcc ci Daoud ak alquran mu wàcc ci Mohammed loolu ñeenti téere la bu fekkee bu ko defee téeméeri téere ci des nag moom waru du farata ci yow ngay xam seeni tur waaye nag war ngaa xam ci ñam wàccoon mooy da ngay gëm ne ñaar fukk ya am na ci fukk yoo xam ne ci aadama la wàcc yonent yàlla aadama am na ci fukk doom joojee tudoon Cheikh Sa yonent yàlla Cheikh Sa am na ci juróom fukk muy juróom benn fukk Idriss am ci fanweer muy juróom ñeent fukk Ibrahim am ci fukk dégg nga kon 10 téere wàcc na ci aadama 50 ci Cheikh Sa 30 ci Idriss 10 ci Ibrahim loolu 100 la plus tawraat Injil Zabour ak alquran muy 104 tawraat ci Moussa Injil ci Isa Zabour ci Daoud alquran ci yonent yàlla Mohammed alayhimu salaatu wassalaam kon loolu rek mooy ab gàttal bi ngay gàttal ci gëm téere yi bu dee gëm yonente yi nag moom yomb na moom it mooy da ngay gëm ni ndaw lii kat ne ab yonente laa moom da ngay gëm ni kon dëgg la yàlla moo ko yónni loolu da nga naan waaw loolu dëgg la ba noppi nag message ba ko yàlla jox tamit nga gëm message ba moom noonu nga koy gëmee te it nga gëm ne am na ñetti melo yoo xam ne day war ci ko yàlla yónni am ñetti melo yoo xam ne day jomb ci ko yàlla yónni mënu koo melawoo am tamit loo xam ne dagan na mooy mën naa am ci ñoom ñetti melo yi nga xam ne dafa war ci ko yàlla yónni nga xam ne force mu mel ko mooy ku dëggal lay doon koo xam ne du mën a fen maanaam du wax lu dul dëgg faaw la muy wax dëgg lay doon asidiq ñaare mooy al amaane te mooy ku am kóolute koo xam ne du wor lu loo ko dénk moo xam alal la wala ab secret du ko tasaare mag du ko siiwal ndax yàlla du fekk kuy siiwal secret wala ab workat mu koy dénk ay mbiram waaye nga gëm tamit tabliir la maanaam balir lay doon mooy koo xam ne day jotali da ko yàlla yónni mooy la ko yàlla yónni message ba du ci nëbbu dara ci misaal yonente bi salaa salaam ci alquran da ngay gis aay yoo xam ne da koy xaw a mel ne lu koy jàjj maanaam mel ne laal lu koy xaw a jàjj du ma wax xasu ndax yonente bi salaa salaam jomante naa ak loolu waaye da koy jàjj mel ne koy yedd waa koy yedd baat boobu moo gën a jub da ngay gis aay yoo xam ne ci alquran da koy xaw a bileem da koy yedd kon kooku bu doon keneen da ngay gis ne kat lii ginnaaw damay yedd moom di ma bileem dama koy nëbb du ma ko wax waaye da ngay gis ne da koy wax ci alquran xabasa wa tawalla an jaahu al a'ma gis nga loolu wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadakkaru fa tanfaahu dhikra amma man istaghna fa ant lahu tasadda wa ma alayka ala yazakka gis nga yooyu nga xam ne da koy xaw a yedd ak lu mel ne afa allahu anka li ma azinta lahu yooyu noonu nga xam ne da koy xaw a yedd gis nga teewut li muy metti met tute da koy jottali naka noonu tamit gis nga sóoru tabbat tabbat yada abi lahab nga xam ne ci bàyyam la wàcc di xas bàyyam nanga ko sa bàyyi kat sawar la jëm sa bàyyi jooju di abo lahab gis nga loolu bu doon kañe da ngay gis ni ah ginnaaw li ko ci sama bàyyi lay waxal moom sama rakki bàyyi sama magi bàyyi kon bàyyi woon nëbbu ko bañ ngaa jottali waaye teewut alxuraan ba léegi yaa ngi gis yaa ngi jàng sóoru masat muy saaru tabbat yada woowee loolu li muy tekk rek mooy abiyonde faw day jottali la ko yàlla yéen lu metti metti du ca bàyyi dara du ca wàññi dara du ci yokk dara nam ko yàlla joxe noonu la koy waxee kon ñetti mel yooyu mooy da nga koy gëm ne ku yàlla yónni faaw mu melawoo ko faaw mu doon ku dëggal faaw mu doon ku am kóolute faaw mu doon kuy jottali ku yàlla yónni ñetti mel yi nga xam ne dafa jomb nga xam ne c' est impossible ci ko xam ne yàlla da ko yónni ci ab yonente ñetti mel yooyu mooy fen ku yàlla yónni du fen mukk xiyaana muy wor ku yàlla yónni du wor mukk kitman muy nëbb la ko yàlla yónni ku yàlla yónni du nëbb mukk dëgg googi ko yàlla yónni
kon yëpp daa jomb ci yonente yi alayhi wasalaam. Mu ne am na loo xam ne dagan na ci ñoom, te mooy lépp loo xam ne day dal nitu ordinaire rek mën na leen dal. Ba mu des nag feebar boo xam ne day tax ñu leen di daw, mel ne feebar yoo xam ne day wàllaate ay góom ak gaana ak cité ak ay choléra ak yooyu noonu nga xam ne comme dal ñu lay daw yooyu moom ab yonente du ko def yooyu dal ab yonente. Waaye nag nekk yee xeet feebar woowee fii ay bopp yu metteeg xeet feebar yi nga xam ne ay sojak yu mel noonu moom yooyu dangay leen dal. Nakoon tamit lépp loo xam ne arat la mais liy gaar mbindee fi ci ay xeeti xiif ak marag sonn ak gudd ak gaañ gàtt ak ñaaw ak rafet ak dégg nga yëngoog dal ak sonn ak noppaloog yooyu yëpp dana leen dal ñoom. ba tey tamit naka doon tamit xeeti jëflante yi ci adduna mel ni jënd ak jaay ak xeet commerce yi nga xam ne yëpp dal di sàmm ak takk soxna ak yooyu yëpp ñoom dañ koy def. te it ca def gañ koy defee ñun ci lañu mën a jëlee ay leçon xam ne kat nii lañ koy defee ndax ñoom ñoo ñu wan aw yoon. bu ko defee nag preuve bii tax nga gëm leen seen dalil li wane ne ñoom wax nañ dëgg nag mooy kimtaan yi nga xam ne moom leen yàlla di jox. nga xam ne yàlla du leen yónni ba nopp topp seen ginnaaw naan wax nañ dëgg maa leen yónni waaye nag da leen di boole ak ay kimtaan muy ay mucjiza ay miracle yoo xam ne ñoom kese ñoo koy def. maanaam yonente bu nekk rek bu ko yàlla yónni day xool la gën a bari ci aw xeetam la nga xam nit ñi dañ kaa mën lool kimtaanam li si ëpp ci loolu lay jëm. gis nga yonente yàlla Moussa jamono Firaawn bi ko yàlla di yónni ñooñe njabar lañ mënoon njabar dañ daan ñël seen ay guum wala ay bant ñu njabar ba mu nekk ay jaan. moo tax yonente moo tax yonente yàlla Moussa bu ko yàlla di yónni da ngaa jox aw yat bu door yàlla ci suuf mu nekk ay jaan comme ñoom nañu njabare waaye ñoom ñu gis ne kat jaan yi bëggut ak ñoom seen i njabar yooyu noonu ndax ñoom seen i njabar bëtt nit ñi rek lañuy njabar waaye ci dëgg-dëgg ñoom ñu koy def xam ne li ay guum la waaye du ay jaan. waaye nag Moussa jaan dëgg la yor neex na tamit yonente yàlla Mohamed bu ko yàlla di yónni ci arab yi nga xam ne ñoom dañoo éloquent waaw dañoo éloquent mën a wax ci ay taalif ay bëyit ay wax yu am xorom te neex waaye te yéeme su moo tax su borom jox alquran nga xam ne lu waay mën a wax lu waay am fasaax lu waay éloquent boo ñëwee mënoo fexe ba wax lu mel ni alquran. kon loolu kimtaan la woon mooy gënoon a jaaxle nga xam ne ñoom yëfari sax alquran éloquent gi éloquence gi nekk ci alquran da leen a yéemoon ba tax ñaan nëbbati di ko dégg nga xam ne ku ko dégg rek moom moo xam gëm waaye faaw dana dugg si xol bu baax ba nga xam ne lii moom du waxi nit. moo tax nga gis ci alquran su borom da leen di tëkku loolu boog mel ne ku leen di dëkk fa in lam tafalu wa lam tafalu fattaqu nnaar. alquran de indi leen lu mel ne moom fatu bi suratin min mislihi indi leen wenn saar bu mel ne alquran ne leen ah waaye nag xam naa ne sama mënu leen ko nag te doo leen ko mën ba mukk am na fu mu leen tëkkoo fii aw saar la leen waxoon te fekk da leen jëkk wax fukki saar dem ba yàgg mu leen benn saar dem ba yàgg sax mooy leen ab aay ne leen qul la in ijtamaat al insu wal jinn ala an yaatu bi misli laa yaatuwoon bi misli abdan mooy nit ak jinne yëpp leen yàlla dajale woon ñu bëgg indi lu mel ne alquran ne leen daal duñ ko mën mukk rek duñ ko mën mukk walaw kaana baaduhum li baadin zahiran donte ñu ñëpp mànkoo di ko defit mënuñoo indi lu mel alquran. kon nga xam ne kon alquran ni mu fasaaxee ni mu éloquentwee loolu yéeme na moo tax ku koy jéem a topp na sax say wax day ñàkk xorom far benn gis nga mu Musaylamatul Kadhdhab doon na jéem a topp na alquran wan naziaati xarqan wan nashitaati nastan wasaabixaati sabxan fasaabiqaati sa mu koy topp noonu naan wala xaasidaati xaasida nag wasaabixaati sarxan moom yu xorom la doon wax ndeysaan maa ngi waat ne seen mbay mi mbay la xam loolu koy ñëpp xam nañ ko loolu day waxi dara maa ngi waat ne seen góob mi ngóob la loolu du waxi dara yaa def dax imni def doxee ne yow mbot doomi ñaari mbott yi nga xam ne ñoom mënoon nañoo wax waaye jéem nga ñu topp na xoolal mooy tax seen wax day mujj soof ba nga xamante ne si ne ñiy jàng balaaxa mooy ñiy jàngale éloquence buñ la bëggee buñ la bëggee wala boog buñ lay jàngal wax yenn saa yi wax ju ñàkk xoram ni muy mel waxi Musaylima jooje li ñuy jël exemple di ko kaañowaale waaw aywa taaxinaati daxlan maa ngi waat ne li ñuy dëbb la loolu ñëpp xam nañ ko loolu waxi dara. kon li mu bëgg wax foofu rek mooy alquran jamono yi biñ ñëwee daa fekk arab yi fasaaxa nekk ñu éloquent alquran ñëw na gëñ leen éloquent lool nga xam ne xam nañ ne moom nit kese mënta wax lii loolu mooy alquran mooy muy gisee mi gën a rëy ci kii loolu éloquence gi benn fànn kese la ci yéemeeg alquran waaye ku xóotal sa gëstu xam ne saa soo xëyee di gis lu gën a yéeme ci alquran
rawatina lu depok science aywa kon mo gisa yoyu moy preuve bi wone ne ka yalla len yoni legui ñi yalla yoni ñep nak bo len bolé néna moy yoonte dafa nek ñaari xaj dafa am ñuy tuddi al anbiya am ñuy tuddi al mursalut seen différence moy al anbiya moy ñi nga xamné su mborom jox na len xam xam bi moy solo na len moy xam xam bi yoonte yi am yep ñom am nañ xam xam bi même xam xam bi lañ am waye nak yalla la len wax yeen neubut len moy bu len dem kat di wote nan yalla mo yoon di leet yow sant mo len lol am nga xam xam bi nak waye laqtul bu ko fessel am ñuy tuddi nak ar rasul al mursalun al mursalun moy ñi nga xamne am nañ xam xam bi mo nopi nak yalla len dem len ngeen jotaliko dem len ngeen jotaliko nga xamne ñom ñaar ño xaw ño yam grade ni ci xam xam bi ñom ñaar ñep ño am même xam xam bi waye nak ki dañ ko diggal mu dem jotali bosam genn ci biti wote melni sayyidina muhammad ki nak ken dugaluko mu wote ki ken dugaluko mu wote na ñep nak bo dem bolé seen wulim 124000 la bu le ñi nga xam nak ñom ñay yalla digal neen dem len wote nga xam ñoy message yi nga xam ñoy message yi ñoy mom 313 lañ legi bu ko non misal mu yomb deg rek moy nabi ak mursalon jappal lew bitéli boisson ci misal jappal bitéli coca ak bitéli fanta ci misal wala bok jël ñaari bitéli coca ci misal yow nga am gan nga dem ci boutique ba jënd ñaari bitéli coca genn gan nga am ci misal nga dem ci boutique ba jënd ñaari bitéli coca nga ñew daj ji benn bi xel li jox gan gi xel li nan ci benn bi benen bi dajji woko xam bi nga daj lim man muy xel li nan bi nga dajji wut man nako di bi nga dajji wut man na xel li man nan waye nak yow ya préférer ne ko yow duma la dajji dama lay bayyi fofu bi lay dajji kon da ngay japp ne bi nga xamne mom nga dajji xel li nan bobu moy al mursalun bobu moy ar rasul bi nga xamne nak ya dang ko jënd mo nak dajji woko xel li wo ci nano ci ta fekk ne mom manal nga ko bobu moy annabi nga xamne lolou kessi mo sen différence moy bu don ci grade ci xam xam ci grade ak ci martaba ño ci yam kep waye nak ki dang ko digal yalla dako digal ne ko lima la jox ci xam xam demal nga leral ko moy nga wote muy ar rasul ki mu ne ko nak yow lima la jox nak neub ko garder ko preu bul wote muy annabi nga xamne ci misal bu don ci mo wala misal ci misal adna bi batay ci njang ñom ñaar ñepp jang nañ ci misal ba am master ki ñu ne ko sa master bi kat wotel ñepp nga xamne kat am nga master nga leral li nga jang ba am master yow ki ñu ne ko yow kat deug la am nga master xamna ni am nga master yow sa bop xam nga ni am nga master nak waye nak bul wër fenn nan amna master bul leral tamit la nga jang ba am master yow gar rek moy pour yow rek kon lool moy difference bi entre adna bi ak ar rasul bu ne bo bolé ñom ñepp nak seen lim bi ñom ñepp 124000 la bo bolé message yi kessé moy ñi doon jotali kessé mané ñom sayyidina muhammad alayhi salam ñoo 313 la kon lool mom li yomb la kon dal lool moy tank bi rek resume bi lepp ci jup mbax borom bi la lu ci deung sama gatt xam xam la di ñaan suma tawago tan la may ñu deg ak top jéggnu suñu bakkar te jéggel leen may ñu muccu gu rafet wala bok muccu gu rafet ta may leen ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa khatimihi wa mawalah bakki assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh no ngi len di nuyu di len ziyara di len ñaanal jami adina ak jami alakhirah muccu aduna ak muccu alakhirah te koy ñaanal suñu bop ko defé rek di am yene sof ci fan yamon ci fan yi lañu wessu ci téré bobé di tadawlus sighar inshallah dañuy fassiyene wayel rek melni ci sun bind bi wessu jangon nañ buntu bi nga xamne ci la sun bi doon jangale nak lañuy gëmé téré yi ak nak lañuy gëmé yenente yi alayhi wassalam xamna bala may dugg ci buntu tay bi rek ma def fofu ben leral ñaari njumte yo xamne dama ko defon ci bind bele wessu mi melni batub ash-shakur dama ko firé won kali fayé kat waye ash-shakuri
wala bok ashakur krip santa kon krip santa kon donte mahna yi mom wute wut ndax ashakur limi tek rek mahna bi moy ko xamne bo defé lu bax dara jay fay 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 gu reey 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 ay dal budé ci arab bi lolé firi kon kon bu wax ashakuri kali fay kat way wax ashakuri krip santa kon batay ma salamihi da melni dañu defon sabaqul lisan dal di wax andako xewalam waye ma salamihi limi tek moy andako musalam donte batay tamit xeyna manay ñom duñ sore ci deug deug kon yoy ñum tali non nga deb debatal lek inshallah bu ñu lugu ci bindu tay bi ay wa bu ko defé kon sun bindu tay lay aju ci babu tawhid bobé wala babu iman ba tay bu ko defé kon sun bindu tay lay lugu ci ni jangale nak lañuy gëm bis pinch ay wa kon sun bindu faslun li ab dog la nima ko waxe won rek ab parti la fil yawmi ci bis ba al akhiri bu mujju ba kafana yalla ñu fegal allah yalla ta'ala kawena ahwalahu titam ya moy mbire nga xamne mo ca raglo mune kon buntu bi dal ci lay jangale nak lañuy gëmé bis penc kon bis bu mujju ba melni bis bu dafa xaw raglu bari ay tit lol motax mu tek ci ak ñaan ne lepp lu cey xétu tit ak raglu rek yalla ñu suñu borom fegal ba duñ ko gis amin na imanukum bil yawmi tasdiqum bihi wa bil ladhi qad ihtawa fanta bihi bunam agge mune imanukum seenu gëm bil yawmi ci bis ba tasdiqun modi ak deggal bihi ci mom wa bil ladhi ak la nga xamne qad ihtawa laqnako fanta bih na nga yew kan nashri lu melni ki dekk wal hashri ak pangga wa kal mizani ak lu melni ki blanche ba wala balance ba balance wal hawd ak deg ba wal jannati ak al janna wan nirani ak sawara wa kasrati ak lu melni ki sirat wal mururi ak rombuga moy jegg ngui jeggi wal hisabi ak hisab wa kashafaati nabiyyi ak lu melni ki ramuk yonente ba wal iqabi ak iqab moy mbugal mune bispenc mom ni ngui koy geme yombuna moy rek nga fakk sa xol deugal bu werne adna bi dana jeex lepp lu don toy dana waw lepp lu don dundu dana de kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram ak kullu shay'in halikun illa wajha kon nga gëm ne bis penc mom luy am la lolu waxan innakum batayi la sa'ata atatun la rayba fiha اقتربت الساعة يب يو بري بري لا كون دا ngay ñëk gëna dal bis penc mom luy ami la ginaaw bu ñëpp faato lepp faatu lepp raaf ba dara testu fi dul jëmi sun borom ja dana leen dekkal nak ci bis bo xamne ci lay atté jaamum yoy yi kon nga gëm ni loolu luy ñëwi la waye nga gëm ne lepp luñu la dana fi xew ci bis ba rek lepp luñu dana ci xew rek te alquran saxal ko wala hadith yunus sallallahu alaihi wasallam saxal ko yoy tamit nga gëm ko ndax bis penc deug la na am ben bis la waye nak barina ay mbir yu cey xew mbir yoy ci la joxe misal ne lu melni dekk rek moy dello gi nga xamne sa borom dana ko dello jam ñep seeni ruh ñu ne bëret seeni bammel fet ñu jog taxaw ginaaw bañu déwé lool moy dékk nga xamné dañoo déwon bañ sul leen wala li ñu ma def bis dina ñew nak sa borom delawat leen seeni ruh ñu jogat taxaw dékk kon nga gëm dékk
lu war la. Al hashr pang nga moy ginaaw bañ dékk borom tamit sun borom da leen jital, da leen jital jëme leen, da leen jital jëme leen ca fañu atté jamm ñi. Manam atté ba ak yoyep famay xewé, atté ba ak yoyep famay xewé barab bobé dess leen jital womat leen jëme leen fofé ginaaw bañ dékk ci bammel nga xamni jital gën leen jital jëme ci fam bi ree xewé lool moy al hasr. Waye nga gëm ni tamit amna ñu wax al mizan muy balance bo xamné su mborom dana ko tek ngir di ci pécé jëfi jamm ñi lo xam lu baax la wala lu bon muy balance bo xamné balance bu mandu la wa nadau al mawazin al qist kon wax nak ci xoxan bari bari balance bo xamné balance bo xamné dara du tuti tuti ba du ca feej lu neew neew donte aw euf la wala pep suuf wu ca tege rek boko tege ci balance bobé dara feej poids ba du leunt kon nga gëm né balance bobé it lu am la. Waye nga gëm né it Kawsar muy déggu yoonte ba sallallahu alayhi wasallam mbalka mo xamné naan ak naan la go xamné naanu xéewal la di naanu teraga sun borom tabaraka taala jaglel ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ta xéetam wi war ci naan ëlëk lool tamit nga gëm ko Kawsar muy dégg ba ya wax ne naan gu weex la ba mel ne soow waaye neex lool ba dàq lem sax te képp ku ca naan dootoo marati ba mukk mukk tax nag mooy ëllëg yowmal xiyaam ku ne xam na nit ki buy faatu day deewaale aw mar nit ki buy faatu day deewaale aw mar nga xam ne dañuy wax ne buñ ko joxoon géej yi ci aduna bépp sax bu ko naanoon daanaka du tax mu mandi wala ñenn ci nit ñi kon du tax mu mandi kon marwo yéeme na bu dekkee tamit marwo mu deewaale woon noonu lay marewaat day mar lool loolu moo tax suñu borom tabaraka taala defal yonente bi sallallahu alayhi wasallam teraangay déggu Kawsar boobee ngir xeete mu mën cee naan dégg ba nag la cay taxa naan ñaar kepp la mooy nga gëmoon yàlla waaye nga toppoon sunna kon nga dégg ci ne ab yéefartu ca bokk waaye képp koo xam tamit danaan jëfe bi daadu ci topp kon gëm yàlla bu wér tey topp suñu si yonente bi salaa salaam mooy tax nga mën a naan ci naan googee yàlla ñu suñu borom xéwale bu tey bokk na ci xew ci bis pañ te ñu war kaa gëm muy aljanna aljanna nga xam ne mooy këruk xéewal di këruk noflaay di këruk teranga ak mucc suñu borom tabaraka taala préparé ko ngir ña ko gëmoon te daan ko jaamu nga xam ne ku ci dugg rek doon ko yëgati daray coono wala daray métit ba mukk ba mukk yàlla nañ ko suñu borom xéewale ba tey bokk na ci it mooy safaan ba muy këruk sawara googee wal iyaazu billah nga xam ne këruk tiis la këruk métit la këruk naqar la te nit ki lu mu mos a dund ci bànneex bu xasee ba dugg foofee rek day mel ni mos a dund dara daray bànneex wala noflaay ngir tiit yaag safaan ba karaglu ga yàlla nañ ko suñu borom musal kon nga gëm ne àjjina lu am la sawara it lu am la gëm ne dekk am na gëm ne pàng nga am na muy jiital nit ñi jëmi dana fa ne di àttee gëm balance boobu su borom di peese jëf yi gëm dégg ba mu teg ci wakas siraati ba tey nga gëm ne siraat lu am la siraat ni ngay misaale dañ naan daa sew sew ba mel ne ak mèche mën ngaa wax rek fil gi gën a sew wala wañ gi gën a sew ba pare ñaw ba noppi day yëngatu du dal boo defee ñaa koy wekk nag ci jahannama maanaam safara day dañuy taal safara ba mu tàkk ñu jël siraat wekku ci kaw nga xam ne soit nga jaar ci sa nga jaar ci kaw siraat jéggi jàll mucc wala rek nga daanu ci safara wa wal iyaazu billah kon siraat moomee nga gëm ne lu am la waaye nga gëm tamit danañ ko romb mooy danañ ci jaar jàll siraat moom danañ ci jaar jàll bu wér doomu aadama bu nekk nag mën koy jaare ci kam ay jëfam ñi dañ ci jaar gaaw lool ba mel ne melax ñii mel ne fas yu daw ñii mel ne kuy waaxu ñii di raam am sax ñuy batu am ci ñoo xam ne sax dañuy mujj nag duñ mën a dem ñu far daan ci sawara wa wal iyaazu billahi taala yàlla ngi suñu borom musal nga gëm ne xisaab lu am la xisaab mooy
ku ci nekk sun borom dana la réglé say dossier bindé mu ne rek nim ko wax ci alquran wa kulluhum atihi yawm alqiyamati fardan ku nekk sun borom dana wéte ak yow ba nga japp ne yow kessé kessé la sakkon mu tégal la nak say jëf lépp ba nga juddoo ba ngay faato lépp lo mësa def mu ne li ya ko defon li ya ko defon lool moy hisab ak lela lañ bëtt say mbir bu defé nak bu ko nexé bu lay bal bal la play mbugal mbugal la yalla nañu bal ci yermandé nga gëm timi shafa'atul kubra moy ramu yunus tabi sallallahu alayhi wasallam mais allah yawm alqiyam bis ben ci dana tar metti wat ak taxaway ba tees ba ñepp tiit ba ci yunus tay seen jëm bop sax dañuy tiit lool ak ko ci dem rek adam la wala ibrahim la wala isa la ko ci dem rek moy la man day talu wala nuh ko ci dem rek moy la man day talu mala tay sama bop la tal dang koy passant do diko passant do ma ak ci yunus tabi sallallahu alayhi wasallam mom rek moy jog dëpp xar kanam ma bu tedd ba su jóot ñaan suñu borom bu suñu borom ne ko su gil tey de loo ñaan ma jox la ko ndax tey di bisub jaamu laaja loo la neex loo ñaan ma def loolu laaj ma jox la bu ko neexoon de moo ne danaan suñu borom naa mucc rek man kese wala sama doom ji di Fatima ak ay ñoom mu kalfam nañ mucc wala sama soxna yi nañ mucc waaye ca yërmandeem ju tedd ja ca mbaaxam ga itallaa biiram ga moom sallallahu alayhi wasallam day taxaw suñu borom ne ko ummati yow sun borom yërëmal sama xeeb bi yërëmal jaam ñi yow sun borom yërëmal jaam ñi nga atti leen ndax taxawaay bi metti na ni ko suñu tubaab di waxee yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham khayra man rahima bis penc baa ba ñëpp jóg ku ne naan sama bopp sama bopp sama bopp yow sun borom dimbali ma dimbali ma moom yonente bi képp mooy jóg càkkaalu suñu borom ne ko yërëmal sama xeet bi yërëmal jaam ñi wax nañ ne loolu mooy ram mu mag ma nga xam ne suñ borom day mer ci niñ ko mën a waxee ba du xool jaam gi sax bàyyi leen rek ca tàngoor waag tiis waag yooyu dañu wàcce jant boppam ba mi lang ak metti ba lool xataay baag rajak loo ba taraay googu nañu mettee suñ yunus tabi sallallahu alayhi rek mooy jóg def intervention ngir suñ borom mën ñoo atte yàlla ñëw suñ borom fayal sallallahu alayhi wa sallam loolu nga gëm ko muy ram ma lu wér la waaye nga gëm alxiqaab muy mbugal mooy suñ borom képp ku mu atte ba noppi nag bu la jéggalut am na mbugal mu metti mbugal mu tiis mbugal mu tar yëpp mën a mbugalee yàlla ngi suñ borom musal bu ko defee xisaab moom mu tuddoon moom lay leeral ci béy dii nii moo tax mu ne yu xaasabu def na xisaab mooy lañ bët régle almaru nit ka wala fi dañ koy waxee cam sa waaye as cam mooy nit rek kon almaru nit ka ala alqitmiri ci qitmir maa alfatil li ànd ak fatil wa ala alnaqir ak naqir nee na ala yowm alqiyam suñu borom dana xisaab jaam bu nekk ci lu toll ne qitmir ak sax lu toll ne fatil wala naqir ñett yi mu wax yépp ci doomu tendrema lay nekk gis nga doomu tendrema ni muy tuutee nga gis ne doomu tendrema tuut na lool te teewul ñett yi mu wax yépp ca biir la nekk kon dax naa ñett yooyu moom yu tuute tuuti la ñett yooyu lay wax ne lu ci niki def ak lu mu tuuti tuuti sa wala sax lu gën a ndaw misqaalu xabba ak misqaala xabba ak misqaala zarra jooju moo ci alquran nga xam ne doo leen fepp lu mu tuuti tuuti rek suñu borom dana ko régle dana la xisaab bu defee nag bu lay bal bal la bu lay mbugal mbugal la yàlla ñu bal qitmir ak fatir ak naqir yooyu nga xam ne lu ci nekk ci ab tendrema lay nekk loolu lay waaj a teqantal nii li wax bu ci nekk mooy lan mu ne walfarqu teqale ga bayna luxati naqiri nekk na ci diggante baatub naqir wa luxati lfatili ak baatub fatil walqitmiri ak qitmir nee na ñetti baat yooyu nag am na teqale dëgg la naam bu ci nekk ci biir ab tendrema lay nekk wala ci tendrema lay nekk waaye am na teqale teqale bi mooy nii muy waaj wax mooy naqiruha naqir seen dahru nawaati mooy bitib saal ba bitib saal ba wal fatilu fatil nag yakunu dana nekk fi batniha ci biir saal ba mayis ràññeel yaa nabil yow aji xellu wal qishratu qollit wa al baydaau way aji weex fi tafsiri fi tafsiri ca prima ca firima hiya mooy allati li nga xam ne yaddauna danañu ko woowe bil qitmir ci qitmir nee na baatub naqir bu ñu ko waxee mooy boo xaree ab tendrema maanaam boo jëlee tendrema bi nga xar ko loolu nag bu dee si tendrema ju tooy ji mën nga ko bañ seetlu waaye bu dee tendrema ju waw ji tendrema ju waw jooju nga xamoon
bu dee jooju boo ko xaree ba gis salle bi mooy xoox bi, dangay gis ne xoox bi am na lu mel ni ab xar-xar bu ci nekk, ab xar-xar bu nekk ci xoox bi. Xar-xar boobu nee na mooy naqiir. Waaye ba tey tàndarma ji woo jooju boo ko xaree it, xar-xar boobu am na lu mel ni ak wëñ gu ci tëdd nga xam ne mooy nekk ci diggante xar-xar bi, lu mel ni ak wëñ lay doon cionqoor nga xam ne mooy nekk ci mooy lalu ci diggante xar-xar boobu noonu. Loolu noonu mooy la ñuy woowee fatil kon. Maanaam tàndarma bi boo jëlee xoox bi ci boppam, xooxu tàndarma bi am na xar-xar bu ci nekk, xar-xar boobu moo tudd naqiir. Loolu la wax ne ku ko yoreel nit wala nga yore ko sa borom, su borom dana la xisaab régle ko. Bu dee fatil nag mooy wëñ gi nga xam ne mooy lalu ci deru ci xar-xaru tàndarma boobu, wëñ boobu noonu, loolu mooy fatil. Nee na bu dee xitmiir nag mooy xollit yu weex yooyu, maanaam tàndarma yu ba tey boo ko xaree danga gis ay lu mel ni ay toile yu weex di tafu ci tàndarma bi, mooy di tàndarma joow ji. Boo xoolee ba lekk dara des ci du lekk, boo xoolee danga gis ni am na ay xollit yu weex mel ni ay mbuus mooy tafu ci li nga war a lekk. Xollit yooyu ñaari doo ko lekkaal da nga koy xoos mu wadd, yooyu weex yooyu mel ni ak mbuus. Nee na loolu mooy xitmiir. Ñett yi lay wax ne li muy tuuti, ku ko def ci lu baax su borom dana la ko fay, ku ko def ci lu bon su borom dana la ko fay, naka noonu ku ko yoral nit tamit su borom dana la ko fay. Muy leeral ba tey ne wa yaqaamu dana taab bi mooy dana xew alxisaasu fayantooga bay na jàmmaa ci diggante aw ñëkk. Aw ñëkk mooy xar mu amuti béjjën, mooy lu amuti béjjën daal te waroon ko am, mel ni xar mu amuti béjjën wala bayu amuti béjjën wala nagu amuti béjjën. Wa bay na xarnaa ak diggante borom ami ak diggante aji am ay béjjën, ak diggante aji am ay béjjën li àddalin ngir maandu sàmma foofee. Nee na maandu suñu borom àgg na ci sax damaa jël nit ak nit, waaye baaxima ak baaxima sax dana fayantoo seen diggante. Mooy ci àdduna xar moo xam ne wala bay woo xam ne wala nag woo xam ne da ngaa amuni béjjën, fekk sa morom yoo xam ne amuti béjjën nga ñëw mbëkk ko sax, ëllëg yow xiyaam suñu borom dana fayantoog yow. Mooy sa béjjën yooyee nga amoon ba mbëkk sa morom ja dana dindi béjjën ya, saxal ko sa morom moom i amuti béjjën mu fayu mbëkk la nam la mbëkkee woon, bu defee mosoo leen a soppi suuf wala nam leen a soppi nga ko sopp. Kon daa bëgg wax ne ginnaaw suñu borom ak maandoom àgg na ci baaxima boo xam ne sax amutoon xel sax bu tooñoo moromu baaximaam ci àdduna, ëllëg yow xiyaam suñu borom dana leen teewal ñu fayu, mu fayu nam ko tooñe woon. Kon nag daa jël nit ak nit. Mu daaneele ko chakartuhu sant naa ko moom suñu borom ala firaqiya ci samak tàqalikoo ak alxisaaba xisaab wa jaalihi ak defam kulliyati sama lépp xayra ixtisaab nga ji saako tiyaaba. Loolu moom ak jagle la moom, nee na suñu borom maa ngi koy sant ci musal gi mu musal ci xisaab, nga xam ne moom li nga war ne xisaab lépp nee na ci àdduna lañ ko xisaabe natt yeeg yooyu, loolu mooy xisaabam nga xam ne ëllëg yow xiyaam daal moom dana mucc ci xisaab yi muy wax. Boo xoolee sax ci ay mbindam daa wax ne qaba'tu rabbi walrasula walkitaab mustaghniyan an alxisaabi bisawaab. Nee na ginnaaw xisaab mooy régle ay jëf, te man nee na man samay jëf kat mooy ëllëg yow xiyaam daal bu dee denc naan ku ne di génne say jëf, man samay jëf mooy qaba'tu rabbi yàlla ci boppam laa denc, walrasula ak yonente yi ak yonente ba walkitaab alquran. Nee na yii daal mooy samay jëf moom laay teg ca balance bokkoon. Kon koy ëllëg mustaghniyan an alxisaabi, kenn du ma xisaab, noonu la ko waxee ca mbindam. Te nee na lépp lu muy def rek nee na ay tiyaabi képp moo ko cay dikkal. Lii moo taxoon mu waxoon mam Thierno ci ay jamono ne ko bu ma kenn indil addiya te fekk mu yore bor, képp ku amee bor bu ma indil addiya, bu ma jox addiya na fay ay boram, ndax man kat ëllëg yom la xiyaam kenn du ma xisaab. Li ma waroon a xisaab xisaab nañ ma ko fi ba noppi, te ëllëg yom la xiyaam bëgguma ñuy xisaab kenn ngir ne kat daa waroon a fay borom defu ko xanaa di joxe addiya. Kon balaa kenn indi addiya ci man na fay ay borom ba noppi. Baaxam gi la mu continuer ba tey ci bis penc bi ne mawtun dee su'aalun ak laajte bàmmeel wa azaabul qabri ak mbóolu bàmmeel yadduxulu dana tàbbi fi li yow mi ca bis ba al azimi ba aji màgg faddale na nga xam is ngir al qiyaamatu bis penc qiyaama taani ñaari bis penc la soxraa bu ndaw ba mamaatu kulli ma insaani mooy faatu bépp mbindeef wa baadaha nekk na ca gannaaw ba al kubra bis penc bu mag ba wa tilkate googu an nafxu mooy wal ga
fi suuri ca bufta ba laayaati yàlla bu dikkal ma bii sama njaay fasxun ak firiku mu ne ba tey bokk na ci nga xam ne ci bis penc la bokk mooy faatu ak laajc ak bàmmeel nga xam ne ku dugg ci bàmmeel rek moo xam kuy sul ci suuf la wala ku lakk ba xam wala ku lab ca géej ja fu mën a dem képp koo xam sa gru wàdd na nga faatu rek des na laaj ñaari malaaka yooyu di mën ko rek nag yi dina ñëw delo la sa gru laaj la lan lay laaj bokk na ci lan moo nekkoon wala boog kan mooy sa boroom kan mooy sa yonente lan mooy sa diine ak yu mel noona ba tey bokk na ci lay xew ñu war koo gëm tamit mooy mbugalu bàmmeel ba tey mbugalu bàmmeel moo xam kuñ suul la ci bàmmeel moo xam ku lakk ba xam la moo xam ku lab ca géej ga la moo xam ku ay njanaaw lekk lu mu ci mën a doon rek bu dee ku suñ borom war a mbugal dana ko mbugal foofee mu nekk donte suul ñu ko sax ba aw yaramu nekk nii waaye teewut suñ borom dara tëwu ko dana ko mbugal li ñu tuddee mbugalu bàmmeel waaye alegi suñ borom musal nee na yooyu yëpp nag day tàbbi ci bis penc ndax li ko waral mooy nee na bis penc dafa am ñaari xaaj dafa am li ñu tuddee bis penc bu ndaw ak bis penc bu mag bis penc bu ndaw nag mi ngi tàmbalee fi nit ki faatoo nit ki fi ak ruuxam wàddee ba mu faatu rek kooku bis pencam bu ndaw taxaw na loolu mooy bis penc bu ndaw nga xam ne la ci topp fa ngay suulee ba kerek muy dekki loolu bis penc bu ndaw la ne bis penc bu mag nag mooy bu dut ñëpp faatoo ba dara dundatut su borom day digal ka war a wal buftu ba wax ne Israfil la mu wal buftu bi nag mooy ñu faatu woon ñëpp daal di dekki nag waaw dekki ñu faatu woon ñëpp dekki bu ñu walee buftu boobu noonu daal la ci tàmbalee ba kerek su borom dañu àtte ba kerek muy dugal ñi mi dugal àjjana yàlla nañ ca bokk dugal ñi mi dugal sawar yàlla nañ ca mucc loolu yëpp ci bis penc bu mag lay dugg kon bis penc ñaari xaaj la bu ndaw ak bu mag bis penc bu ndaw moo tàmbalee fi nit ki faatoo ba kerek muy dekki bis penc bu mag nag mi ngi tàmbalee fi ñu walee buftu bi ba ñëpp dekki la ko dalee noonu ba ñuy dugg àjjana loolu yëpp ci bis penc bu mag la bokk kon mu ne nag li ma jaayandeeg suñ borom loolu yëpp nag yàlla bu mu firiku loolu daga daan la woyu rek muy suñ borom la ma ko liggéeyal ba mu fayee ma ci ay mbir daal mbir yooyu yàlla bu mu firiku njaay ma yàlla bu mu xàcc amin.